léegi Macky bu ñëwee Sénégal Pape Moussa. waaw lan lay wax sénégalais yi. Omar Sarr ci manifestation yi la deewee woon. Famara Goudiaby kooku nekkoon rappeur. Baba Kaana kooku gis nañu dee bu mu deewee ci mbedd bi gis nañ ko ak ni ñu ko doon diree di ko dugal ci oto. maa leen di ziar bu baax a baax Ngoné Saliou Diop la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci Macky Sall gars yi ñu dem seetaani vidéo bi pare ñëwaat léegi. parce que toroxtaange dëgg mooy nga jóge ci président de la république amul lu ko gën a mag fii ci Sénégal bokk ci li ma jàpp. ci àdduna. président de la république nga jiite réew. parce que rampe nga jóge nga ci ministre jóge nga ci nekk nga assemblée nationale ba yàlla def na tey nga nekk président de la république nga jóge fa bëgg delluwaat ci député kon ça veut dire que loolu toroxtaange la. léegi Macky bu ñëwee Sénégal Pape Moussa. waaw lan lay wax sénégalais yi. Bakary Diémé ci manifestation yi la deewee woon. ba tey amul kenn ku ñu téye wala lenn lu ñu wax ne lii kooku moo ko rey. Omar Sarr ci manifestation yi la deewee woon. Famara Goudiaby yaa ngi koy wax Pa Moussa mu ngi wax léegi Cheikh Coly. kooku nekkoon rappeur. Baba Kaana kooku gis nañu dee bu mu deewee ci mbedd bi gis nañ ko ak ni ñu ko doon diree di ko dugal ci oto. ñan ñoo ko santaane woon ordre yi fan la jógee. kan moo fi nekkoon président de la république. léegi kooku warul rendre compte. Ousmane Badio Mamadou Diatta Tamsir Cissé Sidia Diatta Mohamed Silla Baye Fallou Sène Sëñ Fallou Sall. sans compter ñeneen ñi nga xam ne mënuñu leen a lim ñii dee nañu ci région yi. ñii dee nañu fii ci parcelle. Fallou mi tàggu yaayam ne ko buy dem mu ñëw ñu andi ko néew nekk sa doom dee na. kan moo leen rey. Macky Sall maa Cheikh Diop yëmbal. waaye Cheikh mécanicien boo xam ne balu ginnaaw lañ ko ne këndëng. Amadou Keita mu daanu. ak ñeneen ñoo xam ne liste bi gudd na gudd goo xam ne tey. boo ko fi doon lim du jeex. léegi dañuy taxaw seetlu ci loolu. soo ko waxee nag xam nga fu mu toll nii ñoom seen yaakaar dafa yàcceeku. ak jomaay mi ñu tëj. xeexu Facebook la ñu am ak xeexu WhatsApp du ñu sax tweeté. ñu ne leen dem leen attaqué ko. mi ngi wax ci ñun te muy neex dañu koy wax muy naq dañu koy wax te fii lañu koy waxee. tant que ñu ngi am bii ak wér-gu-yaram dañu koy wax. Macky Sall la ñuy jël responsable ne moo leen rey moom ak ñi mu fi nekkaloon. moom ak ñi mu doon jox ordre. kon kooku mënuñu ko nangulaat tey muy ñëw naan. dafay nekk tête de liste. wala dafay ñëw pour battre campagne fii ci Sénégal te loolu leeragul. buñ fi évoqué ay loi d'amnistie ak ay bu amee moo fi tëj Sonko. tëj fi Diomaye. tëj fi Amidia. tëj fi keneen ak keneen comme ni ñu amee nu ñu rey ñoo ne la am keneen koo xam ne rey nañ ko. te ba tey dara leeragul ci. waaye léegi nag moom waxuñu ko buñ ñëw moom dafa war a ñëw. bienvenue. welcome li boo ñëwee dafa dañ naan welcome bienvenue. moom il est le bienvenu fii ci Sénégal. war naa mën a ñëw nag wax dëgg yàlla sénégalais la de këram gaa ngi nii fii chaque jour ngeen romb ko. am na fu mu dëkk du ñëw. ñu koy xoolal fi ngay dëkk. du ñëw ñu koy héberger. bu ñëwee këram a ngi nii. ci Mermoz. bu ñëwee dafa faa war a dem. ay góoram a ngi fii gëj nañ koo gis te namm nañ ko. juróom benn weer du ay caaxaan. donc dañ koy xaar moom mu ñëw ci Sénégal. léegi nag bu ñëwee xam nga lu des. campagne moom mooy. xam nga kenn toog di campagne WhatsApp. ni ko Karim Wade di defee. kenn toog du yónnaate. dangay am say auto campagne. am ñoo àndal. bu ko defee nag nga dugg ci dëkk bi. mais moom day appel vidéo. kan si. Macky Sall. day appel vidéo appel vidéo taxul nit ñi fan la moomoo. xam nga loolu dafa ko doon def ci permanence ba. loolu permanence ba la woon. WhatsApp bi ñuy def parfois ñu waa PDS booy xool ñu ci dàq ñu bari. WhatsApp dañ leen dàq man bu doon mën na ma nekk fa doo ma dàqee WhatsApp. fi nga taxawoon fal ma foofu nga may ñëwaatee folli ma fa. waaye doo ko message WhatsApp doo ko bind communiqué WhatsApp. donc muy Karim Wade muy Macky Sall pour war leen a jiite réew mi du connexion moo koy def da ngay ñëw taxaw dëggal sa bopp. tey wér na leen ni du ko def. waxuma la du ko def du ñëw du dëggal boppam. waxuma la dina ñëw waxuma la di ñëw man sama bëgg-bëgg mooy xam nga lan. Macky ñëw. mooy suñu bëgg-bëgg. waaw loolu lañ bëgg na ñëw ci. waaw dañ ci amul yaakaar. man loolu laa bëgg. man waxuma bu mu ñëw de te mosuma taxaw wax ne tam bu ko kenn téye ba ne ko bul ñëw. naam nag am na fi ay nit yoo xam ne sàccuñu fenuñu rey ñu ay doomu jàmbur defuñu détournement de deniers publics waaye bu ñu daan jóge ci dëkk yi di ñëw fii ci Sénégal dañoo defoon seen tour ci aéroport bi ne leen du ngeen dugg. am ñoo xam ne fi lañ nekk bu dañ daan génn di dem. ñu ne la kaay foo jëm nga ne doole ñu ne sa liste dafa nekk ci fii nga xam ne dañ leen interdire doon génn dëkk bi. delluwaat leen. fekk nañu ni këram yaay diw ñu ne la waa ñu ne yow force spéciale nga kaay yóbbu tëj ba jékki-jékki bàyyi la nga dem. voilà. nit takk na fi bracelet Pastef mu romb ñu ne ko kittim kaay ñëwal duggal da nga doon manifester gis nga fi koo xam ne policier daf ko pes gis nga fi ku ñu tiré balu pistolet gis nga fi garde corps Ousmane Sonko bu àndoon nag leaderam di ko gunge ñu jël balu fetal ne ko teel ci tànkam
boobu ana société civile ana droit de l'homme yi ana ngeen yéen. dañ doon nelaw jël lacrymogène def ko ci biir garde corps yéreem. ñëpp di ko seetaan du ay sos de ñëpp yéen ñii ñëpp toog ak ñi saan ku ci nekk gis nga ko. 2021. kenn waxu ci. kenn waxul kay. tiré nañ fii ay lacrymogène ci ay kaw journaliste yu demoon di def seen liggéey kenn waxu ci. léegi nag booba dafa am foo xam ne moom moo nekkoon ci réew mi muy kan. muy ku baax ki sell ki Macky Sall mu baax mi. dem manifestation fii Ngor. ba ñu jëlee ay xale yu ndaw def leen ay bouclier. ay xale yu tuuti xam nga maa ko signalé woon xaw ma ndax yaa ngi koy rappelé wu. ma signalé ko kiiwam yi. mooy bojom bojogu Macky Sall geeg ñam àndal. dem bind na du dëgg waxul dëgg. image yi mujjee génn Macky Sall la woon. dangeen ko fàtte. Macky Sall gaal ñu ngi lay xaar. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like di partager vidéo yi bépp vidéo bu ma dugal rek jàpp leen ko boo seetaanee rek abonné nga like tey Tata Ngoné Saliou Diop lañ leen indiloon tey nag li nga xam ne loolu la wax ñëpp ñoo ko gisandoo ñëpp ñoo ci teg seen bët amul kenn koo xam ne ñeme ngaa taxaw weddi li nga xam ne Ngoné Saliou Diop wax na ko sama gars yi Ngoné Saliou Diop dafa ñëw ci Macky Sall dégg naa dafa bëgg a ñibbi si quoi dafa bëgg a ñëw Sénégal pour campagne élection législative yi nga xam ne mooy waaj le 17 la Macky Sall nag comme ni ko Ngoné Saliou Diop waxee rek Sénégal yi ñoo koy xaar quoi ndax gis nañ li nga xam ne loolu la liggéey ci réew mi ba pare nee na dafa bëgg a ñëwaat quoi pour campagne Macky Sall xanaa yabul Sénégal yi yab boo xam ne ñi mën a dugg fii nii Sénégal bu pare naan dafa am lenn lu muy laaj Sénégal yi quoi pour ñu jox ko Macky Sall ñaata doomi aadama la rey quoi ñaata doomi aadama la reylu ñaata nit ñoo dee ci manifestation yi comme ni ko Ngoné Saliou Diop waxee rek lim na fi ay tur yu bëri yoo xam ne rey nañ leen yoo xam ne ñoo gis nii teg suñu bët nii ci mbedd mi ñu rey leen ñu dóor leen ban ñu dee ak ñi nga xam ne gisuñu leen ak ñi nga xam ne réer nañ te ñoo ñëpp dañ leen a rey quoi ak ñaari gendarme yi nga xam ne rey nañ leen quoi lépp ci loxo Macky Sall la jaar après Macky Sall wëlbatiku nee na daa bëgg a ñibbi si quoi pour def campagne affaire yooyu noonu pour Sénégalais yi voter leen sama gars est-ce que loolu yéenu na maanaam quoi ndax yéen Sénégalais yi yéen da ngeen nangu loolu ak li fi Macky Sall def yëpp pourtant am na ñoo xam ne dañuy taxaw di défendre Macky Sall ba léegi nii ci biir réew mi ak li fi Macky Sall def yëpp ay nit ñàkk jom quoi ay nit ñàkk fayda ñàkk xam-xam taxaw naan dañuy défendre Macky Sall su fekkoon ne ay maire nañ sax wala ay pa ñu mën a comprendre quoi xam ne ñii dañoo xamul li Macky Sall def ci réew mi mais ay jeunes yu jigéen wala ay yu góor taxaw naan dañuy xaar Macky Sall dañuy défendre Macky Sall ba léegi nii man loolu moo ma gën a metti sama àdduna quoi naka nit mën a ñàkkee jom naan dangay ànd ak Macky Sall ba léegi naan dangay xaar Macky Sall pour mu ñëw def campagne yow nga votel Macky Sall quoi encore ak coono bi la Macky Sall teg ak li la Macky Sall def non Macky Sall yabeewul noonu Sénégalais quoi billaay wala yabeewul noonu Sénégalais yéen ñi may seetaan est-ce que yéen Macky Sall bu ñëwoon Sénégal mu ne day campagne quoi pour ñoom ñu am majorité Assemblée nationale pour ngeen voter leen yéen est-ce que ñeme ngeen jël seen carte yéen dem di voter Macky Sall ñeme ngeen loolu quoi man de su ma gisoon benn nit ni mu ne Macky Sall lay xaar quoi pour voter ko kooku de su ma mënee si moom dara moom damay def dara si moom su ma mënee si moom dara dama koy defaral affaire quoi ndax ñàkk jom weesuwul loolu noonu ñàkk jom weesuwul nga ne dangay xaar Macky Sall mu ñëw pour nga voter ko sama gars yi Macky Sall ñaata nit la fi rey du ma taay di ko wax quoi pour ngeen mën a xam yéen a ngi fàttaliku 2021 2023 depuis 2024 sama gars yi yéen a koy fàttaliku yéen a ngi bàyyi xel loolu noonu coono bi nga xam ne Macky Sall teg na ko Sénégal yi ak xaalis bu bëri bi nga xam ne ñoom luubal nañ ko après ngeen wëlbatiku naan da ngeen di votel Macky Sall dama yaakaar nit ñàkkewu noonu fayda quoi mais Sénégalais de sañ na lu ne Sénégalais sañ na lu nekk
nit mën na tay sax rey sa doom moom yaa nga wëlbatiku àndaat ak moom. Sénégalais moo jikko boobu la am quoi Sénégalais gëmul dara ci ñi ma ko sañ a wax. am na ñoo xam ne nag ñoo ngi gëm dara ba léegi nii am na ñoo xam ne ñoo ngi ak seen dignité am na ñoo xam ne nii dara mënul leen a yóbbu alal mënul leen a jënd leneen ak leneen mënul leen a jënd ñoo ngi seen dignité ak seen fulla ak seen fayda nit du leen yeb démb yebaat leen tey loolu moom gor war na bañ loolu noonu quoi. nit teg la lu metti démb ñëw bëgg la ko tegaat yow nga nangu quoi mu tegaat la loolu noonu xanaa nit ñàkkeewul noonu fayda de. man de li Macky Sall liggéey fii nii Sénégal dama ko mos a fàtte sama àdduna da ngay gis nii gendarme yi jël seen pistolet tiim nit dóor ko kooku dee quoi ñu koy dëri si mbedd bi. Ngoné Sall wax na ko mooy rappeur boobu noonu ñëpp gis nañ ko ñu koy dëri nii si mbedd bi ñëpp gis nañ ko wàccee ay nerve ci mbedd mi ñu wàccee di téeranteeg ak booy di rey si ñoom nag lu bari ñëpp teg ci seen bët. bu pare Macky Sall loolu yëpp mu def après moom mu wëlbatiku neen dafa bëgg a ñëw quoi pour campagne ñun ñu ñàkkaat jom naan dañuy xaar Macky Sall quoi ñun ñu votel ko. sama gaay nañ yeewu quoi nañ ubbi suñu xel yi bu baax a baax xam ne li fi nekk instant bii nii moo ñu jub quoi moo baax moo ñu jub quoi na ci ñëpp jàpp na ci ñëpp lii pour jeunes yi la. pour Sénégal yéla quoi nekkul pour ñeneen yow yaa ngi nekk président Sénégal ba wàcc beneen président jël la pour nga liggéey ak moom quoi loolu est-ce que ñàkk jom mënul weesu loolu noonu ñàkk jom est-ce que mën na weesu loolu noonu beneen président ni góor ni yow jël la quoi ngay liggéey ak moom kooku noonu lu mu bëgg a xam sa réew da ngay xam. Ngoné Sall maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxawu na ko vrai patriote mooy Ngoné Sall mënoo wax ne fii la bokk wala fee la bokk dëgg rek moo ko ñor quoi dëgg rek lay wax. sama gars yi vidéo bi loolu la woon maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di like di partager jaajëf sama gars yi.